muy tawfik ju reuy ju kenn xamul fu mu yam ngir ñi and ak ñun nak da ngeen dem ci chaîne bi nga xamne mo nekk ci YouTube bi ngeen tapé Tawfik production ngeen mëna and ak ñun ci bëpp xew xew bo xamne mo am ci biir réew mi diini aada ciosan ak lepp lo xam tane bi mo laal activité biir réew mi ak bitim réew Tawfik production ngi non mbokk yi yeena tax mu juk wa xam nga dafa am luma neex ci wax ji légui xam nga beuyit bi xam nga ñaar dañu japp ñom mouride day bokal loolu ñi wax waaw waaw manam beuyit bi légui lañ koy firi xam nga señ bi rek xam yalla waaw dañé ko yow yalla mi nga xam ni ëppante gak di am soxna ëppante gak di am doom yow yow mom la jakkalu ji la ñaan xam nga alcorane dafa wax ni wattakhaza arrahmanu walada néna dañuy waxalu takhaza rahmanu walada dañu wax ni yalla amna dom muni laqad jitum shay'an idda andi gen ci penci mi wax ju ñaaw wax ju bon jo xamni takadu samawati yatafatarna min wa tansuqul ardu wa taqrul jibal an da'u li rahmani walada wax joju gen waxal yalla asaman yi ak souf yi ak montagne touti te ñu reus ba mabbu ngir mer ci ñom war nga xamni yalla ku bañ bokale la waye seigne touba ko ndik dindi ci deukam dindi ko ci njabotam dindi ko ci ay bindam dañ ko yow yalla mi nga xam eppante ngak di am soxna eppante ngak di am njabot yow yalla mom lay waxal nga xam da ko katchete da ko war ko nopi waaw ngo nga xam dafa dak lepp fi mu ni ko ya man ala anil makan wal ard yow mi nga xam ki mu la exposer dina yalla ki mu ta wax ni fi la nek ziara fal dama ko wax neena bay len fepp nek ci yalla way yalla xajul fenn wa lolay wax ji de ngeen ko seigne touba waxe ya man ala yow nga xamni eppante ngak anil kawni anil makani wulif ngay am makan ngi nan fi la nek wal arat wala ngay am lula mana gar di am ben problème lu lay exposer man mom may wax ak yow kon fi mu ni ko ya man ala an zawjatin wa an walad hutni wa hut jami'a ahli dalbala ma ngi lay ñaan nak yow yalla mo xamni do am dom do am soxna keen mën la nat ci dara ma ngi lay ñaan nga arma man seigne touba ta ar kep ku ma bokal dekk xam nga balat dafa yaatu lol balat balat dafa yaatu wa ni senegal bu ne war nga fier ci seigne touba te bëgg ko ndax balat gi mu ko waxe rek dug nga ci karangi seigne touba deug la amna mbokk mu may lay sax nan ma fawzeni bi ngay wax fan la ko touba tv te ci youtube bi waye seigne dam mi da na koy tek lu bare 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 rawati na guddigi bu sedde xamna mbokk mi bo xolé touba tv rek inshallah guddigi yakarna dama xamul waxtu waye damay jek jek rek yam ci seigne blay damay baye si mustapha mu yeggale ndax bokku yi setan gis na legui kumay wax ne ma rew ma ñek guddina waye munu ñu teud te émission bi jéxul ndax émission bi da fay émission mouride yi da ngay ñew ci njabotu seigne touba gi da ngay russe da ngay gis sax ku tuk ku yek ci otam waccat duma bëgg dug tutul ñew na la kenn du seigne bi daal lay jox loxo wax la baat yo xamne ni ci seigne ablaye da ngay xamne manam lu bax rek bax kon seigne mustapha dama lay baye nga yeggale khasside gi xamna ne tay mom lima wax legui sonu mam beelo bima ñew man ko naan tay mom xamna ne émission bi dina ci joy mool tamana ko bama yewoo ba legui dama yek seigne touba waaw man daf may dikkel damay dalu meret bo xam day melni manam suma gesso sax ci wetam lay dal worna cheikhul khadim manam ñun buñ bëgg seigne touba lu ñuy bëgg wallahi ndeysan mais senegal seigne touba rek lañ am wallahi bokoy exporter motax limay wax kérok rek neena len seigne touba du local seigne touba international la universel seigne touba pays bu nek ak nañ koy tuddé koku lijeenti wul fi sax xolul sax fi way juroom ñaari at nga def ko ci all ñew seigne bi tass sax defoko kon xam nga ñam na ñeneen ñu la doon top to psychologiquement xel nangul lool ko la doon andil añ ak reer kan mo la doon wetteni lo doon def lan nga doon jëfëndiko koko doon na jëfëndiko ak leneen bi ta laqal ladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslim koko atti fi to ko juk lam wax ne wahabtali fil ardi turran wa sama hubban wa ta'minan ma'annama gis nga kaw gi niñ koy bëggé sax fi sax bëggé wuñ ko non ah yuhibbuni malaikul bakhil karim li wajhihi ma falahin la yarim nga xamne bo yegge ci kaw da ngay xamne sarifun sahirun fi samawati dhikruhu wa fi mala'il lah la waqad kana ahmada seigne touba rek sax ñet ak loxam di wax lool kon ma baye si mustapha mu yeggale fim tollu ci fawzeyni wa kullu man khaddamani aw saara muni yalla ma ngi lay ñaan kep ko xamni leggeel na ma wala musiyarama
fanajii waqfir lawo awzara nang ko musul ta bul yam ci musul ko kep nang ko jegal tam ay bakar wa kullu man abani aw mala yow yalla ma ngi ñaan kep ku jeng jëm ci man wala mu soppal ma bopam illa ya fasqudan aw mala mu jeng jëm ci man nang ko wërsegal njub ta ga boole wala ci alal wa kullu man satamani aw lama wa kullu man kep ko xam satamani mu may xass aw lama wala may yedd fablo tawbata wasislama bu ko toroxal bu ko dor bu ko yak fa eplo nang ko may atawbata tub gu nu nang wasislama ak jebelu ci l'islam fa kullu man azazanu biya kep ko xamni dafa ñaawal ndortam ci sama jëm man señ Touba fali ya ghalib qalbu ya rabbi ya yalla bu ko toroxal nang ma welbeetil xolam bamu nangul ma waltafini asa jami'il alamin nang ma fegal lor bo xam day joge ci mbollem sa jam ñi nga sak waltafini asa ya rabbi amin bune amna lor man señ Touba tam yow yalla nga fegal jam ñepp mbollem sama lor wajal bina ya bina afia ma ngi lay ñaan nang ma defal sama tabax bi may tabax mo xam tabaxu yonu murid la mo xam tabaxu juma Touba na nek tabaxu jam ya jurni ila khurin rafia mu nek tabax bo xamni da fay ñod di jeme ci ay xewal yo xamni yu lew ta sel lay do wajal bina ya bina ilmi tabakh bi may tabakh yow yalla nang mako defal muy tabakhu xam xam wa amalin bi sunnatin wa ilmi bu mu yam ci xam xam kep na ni jefe tek ko ci sunna si yanantu bi ta andale ak sago wajal bina ya bina litina ay yow yalla nang mako defal muy tabakh bo xam tabakhu njub lay don di jubal wa tafiyal kana kulli sitina da nga fegal ma pexe kep ku nonu l'islam tay yak wal tafini daraza shaytani yalla nang ma fegal giruk dundu pexem shaytanek ay loram wa albil bakhina fil autani ak nga farak shaytani di ligge ci entrepriseam tañu ni ñu beew ci rew wi wal tafani kul shakhsin lam yurid yow yalla nang ma fegal gep jëm jo xamni beggul li ma bëgg wajhaka fasimun sarian isyari te li ma bëgg moy jakarlo sa jëm ci dila jaamu rek ku beggul sa jaamu la ak top la nanga mako wignil mu dem fenen ci lu gaaw yow yalla wal tasifan jumlata ma yufsiduan yow yalla nak ma wignil mbollem lo xamni lu wara yak la yadi wan daris sari'an aisuan bu mu tabbi sama loxo bu mu tabbi sama keur ci lu gaaw bu mu fi meuna feñe bu ma yakal wal tudkhilil muslima fi yadi wa fi yow yalla ma nglay ñaan yalla nga tabal lepp lu yewenal ci sama loxo dari wa sabbitanu bil hadi wa fi da nga tabal ko ci sama keur da nga saxal fi ak njub da nga saxal fi ak matal ko wa alini wa aliman yuhinnuni yow yalla ma nglay ñaan nga yekati ma te yekatil ma kep ku may dimbali wa takfini jumlata ma yuhinnuni yow yalla ma nglay ñaan nak ma fegal mbollem ku may jema doyo da wa maskali salimin al fujari sama dekk bi di Touba na nek dekk bu muccu bo xam ya koy mussel ci ay katchor wa amnun ala ahli bima in jari na nek dekk bo xam ni bisa ngi ñew na ndox mi di wal ci dekk bi ñepp di ci nan eau potable bu neex di daw ci dekk bi wajalu ya rabbi min al muajjala ay yow yalla ma nglay ñaan nga defal ma xewal go xamni xewal go gawe lay doon jalibatan liminnanil muajjala gawal gi ng ko gawal mu far di ñot di wali xewal go xamni long terme ci kanam lay fe ya ayu ya khayyum kulli yamji yow yalla mi aji dundu ta doote yow yalla mi aji taxawal ko la neex diko degeural ma nglay ñaan nga wuyuma antal mujibu wal karim wal alim ndax yow rek ya meuna wuyu ab jam yow rek yaay ku tedd yow rek ya jige sab jam bu la wo le kawa da kafaratu min siwa man cheikhul khadim dal neena feux dawna jëm ci ci yaw dong diw ma dem ci keneen ku dul yaw yalla wa gun bi za ghaid ila uda kon na nga ma nekkal ci dima wom mat jëme ma ci li nga xamni moy sa yoon bi gëna juk wali yakun rabban waliyan wan nadhi yaw yalla ma nglay ñaan nga nek di sama borom nek di taxaw sama mbir sama dimbali wali jami'il muslimin ya basi ma nglay ñaan nga dimbali mbollem ñi gëm l'islam yow mi yalla mi aji gis wa kasiran khairat asal baladi ay yow yalla nga baril xewal yi nga xam day wacc ci sama dekk bi warisqa wal takfi annaka di nga baril wërseuk wi nga xam dina wacc sama dekk bi di Touba ta nga fegal ñu lepp luy ñakare wal tubi talbi jamal tan tughi ma nga lay ñaan yow sama borom na nga fi saxal mbolo mo xam dañuy taxawal azalawatil khamsina bal yakim dañuy taxawal julli yu juroom giiruk dundu yow yalla mi aji xereñ ci lepp wala jina min sariya za samani yow yalla ma nglay ñaan nga musul nu ci loru bi jamono wala ri khari wa
fitani musul ñu ci loru benen jamono budul bi ak bepp fitna wataqina saran nazara wal yahu ay yow yalla nak nu musul ci pexem nasaran ak seeni lor ak juif yi nga xamni ñoy yahudi wasara iblis wa kulli sijud nga nu fegal lepp luy loru iblis ak kep ko bañ dekk wal jinni wa dajjal wa sudani yow yalla nak ñu musul ci ayu jinne ak ayu masih dajjal mi feñ mu tuk jamono antichrist ak ayu nit ñu ñul ñepp fi sarhi wal maghribi wal bidani nga ñu fegal bepp ay bo xam day juddo ci penku ak ci sow ak ci ñu wex ñi wa sarama fil ardi turran was sama ma nga lay ñaan nga musul ñu ci ay bo xam day bayiko ci suuf ak ci asaman yep min zahirin wa batinin tatama mo xam ay wu feñ la wala ay wu neub wala ay wu ñu dexeñ ya latif ya karim ya ajali yow yalla mi aji ñewantel yow yalla mi aji tedd yow yalla mi aji mag amil jami'ana bi lutfikal jamil ma nga lay ñaan nga jëflante ak ñun ñepp ci sa yërmënde ak ci sa ñewantal wa kullana qul najatin wa fala yow yalla ñun ñepp nga jëflante ak ñun ci ak muccu ta defal lu ak no wa bi ghanal ya sawabin wa salam yow yalla nga ñu fegal ñun ñepp lu warul te nga deppele nok ak ñub ak yewenu mbir wa tukhina bi filima ababta ay yow yalla nga nu xir ci ñuy jëf la nga xamni mom nga sok wa takfina an filima abghata ay yow yalla nga nu fegal ñuy jëf lo xamni dalay merlo wala takun mubtaliyan mila ay yow yalla xajo ci jam ñi buñu tek sa natu xajul ci kenn ci nun bunu tek sa natu ngir ñak guñu ñaka matal suñu ak suñu digënté ak yow mi nga xam yow la ñepp jublu tayfira wal falaha wa hab lana nga nu may ataysira ak jappandlu mbir ak yewenal wal falaha ta nga defal nu tam ak nof lay ak texé fi gil tay darain wal najaha nga defal nu ko ci ñaari kër yépp aduna ak alakhirata defal nu muccu yow yalla bi jaayi sal yawmi wa jaayi man wuli ma nga koy ñaan ci bis bi ma tok di bind bisu altine la nak motax mu ni bis bi ma tok di bind la la koy ñaan ak daraaje gi ci gane won aduna di mustafa fihi farumna mislahu wa lam najid gi nga xamni mom mustafa mi ci feñ gem nañu sakku ba tayi ku melni mom way musunu ko gis muhammadin afdali khalqil ay kuy koku muni moy muhammad mi nga xamni moy gën gi ko yalla mësa sak bila taradudin wala istibai gën gi mu gën minde fi nak man señ bamba moani amul deng dengal amul wérante amul lu ci leunt alayhi salli abadan ghayra sala yaw yalla sunu borom ma nglay ñaan xewal gu mat sekk yalla nang ko wacce ci mustafa bila nurafiqul khiyar wa sighar xewal go xam dañ ci tabbi ba andale ak ñu bax ñe ñep ak ñu doon degeural diine wa ablana azallazi atana yaw yalla nak nu may nu japp ci la nga xamni mom nga jox yarantu mu islam andil nuko wa tarkama an filina na yaw yalla nga nu dimbali ba nu bayyi la nga xamni yarantu bi dañu wax nan ko bayyi hatta yakuna kulluna fil raka ba ñun ñep dañuy mujj kum ci doon nek ci ak yengu go xamni yalla da koy gëreum muqtadiyan bi sunnatin wa sakana te yengu yamuy yengu day andale ak joroy sunnas yarantu bi ak dal gamuy dal wa najina bi jayi min dawa yaw yalla yalla nga nu musal ci daraaje yarantu bi ci wote go xamni wote ga l'islam taxu ko jull wal tafi'ana kasiban wala wa ñang lay ñaan yalla nak nu fegal lepp lu di katch di wax yu dul deug ak ay jëf yi neen wal takfina hawa wa ma la ya'ni yow yalla nak nga nu fegal lepp lo xamni banex la ak lo xam du jariñ jam wa bi kadaban aghnina ya mukhni ñu nga lay ñaan yow yalla yalla nga nu wërsegal giiru dund yow mi nga xamni ko jox mu fatte kenen yalla wa maghfiratukal mu'ammala ay yow yalla xam nga ni sa njegal la ñepp di mebet sa njegal mo gëna mat lepp ñu la koy ñaan aw sa min sunu bi'asin mu'wila sa ñeegal gi ñi mebet mo gëna yaatu fuuf sunuy bakkar mi nga xamni dañuy alag rek ya baru rahmatuka arja indana ya baru yaw yalla rahmatuka sa yermande arja mom la nu gëna yaakar indana fi nun min amalin nasibu faghfir lana min amalin ci jëf bo xamni naksibu ho ñu ko don faggu faghfir lana nga nu jéggal yaw wali jami'il muslimin ajma'in nu ngi lay ñaanit nga jéggal mbolem julit yu goor yépp ci l'islam wal muslimati kulli 'ayn kulli nga jéggalale mbolem julit yu jigen yépp ci biir l'islam ci giiruk dindu wala
tuwaxna bisuul adabi yow yalla nu ngi lay ñaan bul nu jappé suñu ñaawuk téggine suñu digënté wa bi tajaroi wa kusril laibi bul nu jappé suñu dëgër lé moy suñu dëgër bop ak suñu barik chaahan ak fa illa la wa in tajarna fala ndax nun kat jaam ñi bu féké sax da yo dëgër bop tamit di toñit xamal ni yow yalla narju siwa ka kun lana tafaddula lunu deugar deugar bop yaakarunu ko la moy yaakarunu kenn ku dul yow ta yow rek ngeenel gam wala tuwaqna bi kasratil fudud ay yow yalla bul nu jappe sunu chaahan yu bari yi nu nekke fi sayrin wa batini wa bil khuful ci lu nepp ak ci lu feñ ak sunu tiagante gi nu nekk wa kun may salamin al wabai yow yalla nu ngi lay ñaan nga musul nu ci lepp lo xamni ay epidemie la ay mbass yu dal jamm wa kulli nasilin min as-samaa'i ak lepp loy wacce ci asamaan itam mu nekk ab natu di dal jamm ñi nak ñu ci musul wa kulli ma yaduru fil ardi wa ma nu ngi lay ñaan nit nga musul nu ci lepp luy wëndelu mo xam ci asamaan lay bayiko baynahuma yakunu ya rabbas samaa ta bu wacce di mana lor rek nang ñu ci musul mo xam ci asaman mo xam ci soufi yow yajub qulubana ma gwari yow yalla nang ñu ñodil suñuy xol andale suñuy cieur libri wa taqwa bi jay nazii nga saxalal ñuko ci ñek ak ci ragal yalla ci daraaje ki nga xamni mo labire islam wa salliyan azka salati dafiya yalla nga def ngeen gatte di xewal go xamni daf ñuy defendre yow yalla ana wa ba'an min jaradin mania walif ñun sax ab ay dinu dal wala ay ngeerer yo xam dañi téré toli di nat alayhi wal ali bi afdali salat yalla nek ci yanantu bi ak wa keureum ngeen gi xewal ngeen di mucc wa sabbi yu maskani udya salam tayaw yalla nu ngi lay ñaan yalla nu watul sunu dekk bi ci dara jey sabam ya yami aji jambal wa sakki nafsi wa sidni ilma ma ngi lay ñaan yalla nga selal sama jëm sama bakkan ta nga doli ma xam xam yasifu fi darini anni hamma xam xam bo xam bo mako dolle daf may fegal aduna ak alakhira lepp lu di njaqare ciona wa tahiran qalbi wa sidni aya yow yalla ey ma ngi lay ñaan nga ma labalal sama xol ta nga doli ma ak kersa wa ini fi ta'atin ya rabbi ya ma ngi lay ñaan yow yalla nak ma dundal ci top yalla sama borom bañ ko bokale wa jal yamini kasabin fi sakha ma ngi lay ñaan sama loxo ndiyor na amé barké ak sutura ba melni taw bo xam day soti ci biiri nil maymunatin fi siddatin wa firaqa yalna am barke ci jamono bo xamni dafa nek jamono bu yep yolom yolom dundig yolom te lepp jafagn yalla wa ya wahab ya alrafi yaw yalla yaw mi aji maya kon ci yaw mi gëna kawé ñepp ci andando bi yallu kun al yawma an fatari mag lay ñaan yalla nak ma soop bis niki tay ci ngeen gi jariñu yoon bi hurmatil musaffa al muqarrabi ma la koy ñaan ci daraaje sa jam bi nga xamni ëlëk mom ngay ramulo te mu gën la jige wala li wasabi wasari rajabi nga def ko ci daraaje say wa kërëm ak ay andandom ak ci daraaje wëru rajab bi may woyé julliya bi taqdimi wa tadhihi yow yalla ma ngi lay ñaan yalla nga ma tabel ci ak jitu ak deggal bi hurmatil muqaddami sidiqi ci daraaje sang ba nga topon di abubakar sadiq nga xam mo jitu won ci saaba yi gën ci deggal wali yajur bi akhi wa tawfiqi yow yalla ma ngi lay ñaan nga tabel ma ci ak deug ak ci ak matal kolere ak ci ak tawfiq bi hurmatil muwafaqil faroqi ci war may ki nga xamni mo matale won kolere di gem ak yarante bi waye moy ka takale won deug ak fen di sayyidina umar wali amsaadata darain ay yow yalla nak ma may texe aduna ak texe alakhirah bi usman akhi nurain mang la koy ñaan ci daraaje sayyiduna usman borom kersa ga borom ñaari leer ye mo denc ñaari doomu rasulullah mala koy ñaan top ki war may sayyiduna aliyun mi nga xam moy aji kaweja hamiya fi darani sitan ya tali sunu imam bobu nga xam moy aliyun nak nu may ci aduna ak alakhirah bat bu kawe jëm kaw ya rabbana yaw yalla mi borom julik suba ya rabbana yaw mi borom julik tisbar ya rabbana yow mi borom julik takusan yow lay wo ya rabbana ya rabbana aqbal nasmana yow mi mom julik timis ak ge wona la nga nu nangul sunu way winu la way yurmatil hasan wal husayn ma ci war may nak ñaari seutum ya nga xamni moy husaynu ak hasan
hurmat kulli man ila sabin jamaa ak ci wor may kep ku ma sa dajalo bok ci saaba yenantou bi wa hurmatil banina wal banati ma nga la koy ñaan ci wor may domam yu goor yep mom mustafa ak dom yu jigen wa hurmatil alima sawjati ya la ko ñaan ci wor may wa keureum ak soxnam wa hurmatir rusul wal anbiya'i di la ko ñaan ci wor may yenantou yi nga yoni ñu nit pat waxunu ak yenantou yi nga yoni ñu solo ko wara wax wal ulama mal awliya'i di la ko ñaan ci daraje borom xam xam yi ak walu yi nga xam say xarit lan wa hurmatil malaa'ikil khuril kiraam di la ko ñaan ci wor may malaa'ika yi ak sang yi nga xam ñom nga tan hurmatil kabati baytikal araam di la ko ñaan ci wor may neeku yalla bi nga xam ni ku aji makka mom ngay wër tañu wormal ko hurmatil baytil muqaddas lazim di la ko ñaan ci neeku bi yalla ba nek ci jerusalem muy baytil maqdis ba nga xam ni aji magal wa bi madinatir rasulikal kareem di la ko ñaan ci dekk ba nga xam mo dakk ci dekk yep gën leena tedd muy madinatul munawwara ma xayal baytikal mahmur ya rabbi wa ma di la ko ñaan ci baytil mahmur mi nga xam ni bis bu jot juroob ñaar fukki junni malaika yi duggu dal di sabbal gennat ci ëlëk sa yenen duggu sabbalal yalla seen yasuru min malakin fawqa samaa bis bu jot kon juroom ñaar fukki junni malaika dinañ ko ziyare ci kaw asaman ma ngi lay ñaan ci baytil mahmur wajaay kulli siwdan min salihin ci daraje kep ko xamni amna ak njub tamuy yewenal di rafetal aw mursidin aw abidin aw nasi'in yela ko ñaan ci kep ko xamni jupna wala muy jaamu yalla wala muy labire wajaay kulli man ilayka yunsabu yela ko ñaan ci daraje kep ko xamni askano na ci yanant bi wala mu askano ci top la yalla habli yama min ka jami'an adlubu ma ngi lay ñaan nga may ma mbollem li nga xamni ma ngi koy sakku ci yow wal takfini jumlata ma ausu ay yow yalla ma ngi lay ñaan nga fegal ma mbollem limay sak nga musul ma ci minu sharian bika moizu nga def ko ci lu gaaw yow yalla bi meuna musul sab jam fal dayman bayni wana wa baynama ma ngi lay ñaan nga boole ma man ak jëmmi yarantu beek sa jëm bis niki tay ya zakhuni ilayka sulima ngoy may womatal sa bop may jëm ci lela neex fuma fi fuñ ma fi xame wa kullu ma anka ilayka yawadi da lepp lo xamanteni luy galankor la sama digginte yow mi sak aduna fa ta'uru khan bayni wa bayna sari nga takale sama digg ak lolou ci lu gawa gaw bis niki tay ana alladhi adaktu wajhi yawna ndax man mi la koy ñaan man khadim rasul may ki jël sama jëm jëbël la ko yow yalla ilayka asiman ala anuzina andalek dogu dogu guwer dina top di rafetal ci li nga bëgg yow yalla ana alladhi lastu am ilu abada man may ki nga xamni man khadim rasul duma jeng mukk jëm ci luddul yow yalla ila siwaka huna summa khada rusna jeng jëm ci kutut yow fi ak ëlëk gëñu jëm yow yalla limla wa anta rabbiyal wakil ala lay baña neke da sa yow yalla ku wakilu ci yow dal di wëru wa anta rabbi ya fara aminu tam wor mané yow doy nga ma seuk tak wala wëru ci yow du daanu kon wërna ci yow ya bar anta rabbiyal wahabu yow yalla yow mi aji bax yow sama borom yaay ema ya kon bi wa fi fatuatika la ardabu tam man kat duma wérante muku muku ci ubbi may ubbil dima ko mayal sama ya bar anta rabbiyal azibu yow yalla yaay aji bax gi nga xam yaay sama borom yaay aji matal lepp wa anta rabbi fala aghibu yow yalla doy nga ma seuk ta duma soy ku and ak yow du soy ya dul ya anta rabbi al mudafiu yow yalla mi aji mandu yaay sama borom ta yow ya mo meuna defan wa anta rabbi fala udafiu yow yalla doy nga ma seuk duma wut benen defense budul yow yalla ya yu anta zul jalalil wazio yow mi aji dund ta do faatu tay borom maggi tay aji yaatu ji wa anta rabbi fala unajio yow yalla momu doylo nala duma xeciooti dara ya rabbi anta zul wa'il wa'idu ay yow yalla sama borom yaay borom pexe mu mag mi yaay borom pexe mu soti mi yow yalla wa anta albi fala ukabiru yow yalla doy nga ma seuk dotuma lewto ken ya fadu anta surata ya majidu yow yalla yaay aji ken yaay borom may yaay aji magji wa anta albi fala wa'izidu yow yalla doy nga ma seuk duma iñanante ken Mawlaya anta sunada ya nafi'u yow yalla sama borom yow yaay borom njub gi yaay borom jari wa anta albi fala ughadu yow yalla doy nga ma seuk walif may dem di xeccunte ken di dogante ken anta lasi tuli mu'ib kawda yow yalla yaay ki nga xamni ya may jël dima may dima jaarale ci nga xam moy sa soppe bi dima may am njub wa anta albi fala abqi siwa yow yalla doy nga ma seuk sakuma kenen kudur yow yalla fami ma yali yakul lin nadin ma ngi lay ñaan
sama tata sama karange nang mako teyel muy karange gu matati sekk an kulli zinabin wa subri kulangi ma lay ñaan nga mussel maski an kulli zinabin ci kep kuy borom ak sel di mat wa zufin ak borom wewuy dag kulli hin ci bepp jamono wal takfini ya zal bakha'i wal khidam dana nga ma fegal yow yalla mi nga xamni ya fi dess bu fi lepp juge te jitu fi bi dara amagul asal lazi ma illa bil khadam lo may fegal loru kep ko xamni da fay dox ak ndegu tankam nak ma fegal loram wa sarraman yarkabu sasilahi nang lay ñaan nga musul ma ci loru kep ko xamni da fay war ci kaw fas wala mbam wala geleem ta yor ngannaay wa sarrama yatiru sajanaay nang lay ñaan nga musul ma ci loru lepp luy naaw yatiru andal ak sajana yor ay laaf wa sarraman yajlisu bil kalami nang lay ñaan nga musul ma ci loru kep ko tok ta yor ay kaddu diko wax wa sarasidajin wa ziyami nang lay ñaan nga musul ma ci loru kep ko tok mën ta dem sax mo xam handicapé la te andale di ami pexé nak ma musul ci ay pexé wa sarraman yalbisu fil ukhudi nak ma musul ci loru kep kuy tifli di wal andak di fas dara wa sarasairin wa sijudi nak ma musul ci loru kep kuy njebar andale di bagn deug bika khatu ya ilahi al asada yow yalla ma ngi fasé ci yow di yakare ci yow yow yalla lumay fasé ci yow nga musul ma ci gayn wa hayatan wa akhraban wa aswad musul ma ci jaan musul ma ci jiit ak ci lepp lu lendam te ñu wa aqidan wa nafisan wa sarihan wa aqidan ak ko xam day fas lu bon wa nafisan ak kuy tifi lu bon wa sarihan ak kuy sacci ala lu jam wa ainan wa sairan wa tarihan wa ainan ak ku beut bi ay wa sairan ak kuy njebar wa tariha kuy juggudi wal insa wal jinna manani wan wal insa ak nit wal jinna ak jinna ju ay man mbole sen an ni walif man wa an ak malif ñan jami man khazama fi ma'ala ma ngi ñaan nga musul ji tam mbolem ñi jeblu ci l'islam ci lu feñ bi alf alf lafs la hawla wa la makoy ñaan nak ci daraje ay junni junni la hawla wala quwwata ila bil ilahi sil ula bi ko ñaan ci daraje ñaan joju ma wax la hawla wala quwwata ila billahi al azim bi alf alf lafs la hawla wala nak wa najini min sharri shakin al balad wa sharri kulli walidin wa ma wala musul matam ci ayu kep ku dekke dekk bi wastaghfiri sarafa min wayni ak ayu kep ku fi jur ak kuñ fi jur ak ayu bepp lameñ wo ay ak beut buy xol bon wa kulli man khasadani bil ayni ak kep ko xamni mu ma jublu te bi may jublu pexé bu bon la ëndalé wana jini min sulu kulli salimi yow yalla nak ma musul ci ayu toñu katu kuy toñ ak toñ nga mu andalé wa sarri kulli jahilin walimi nak ma musul tam ci ayu kep ko xamni da rir ak ko xam sax tay toñ wa kulli samitin wa kulli natikhin ak ayu samit moy ko xamni da nopi tay jef wa kulli natikh ak koy waxit wa kulli marikhin wa kulli tarikhin ma ngi lay ñaan tam ci ayu kep ko xamni mo xam da fay nebuti guddi du juk ak ko xamni da fa gim tok sax jugul wa kulli arsalin wa kulli fadini ak ayu ku yes ak ayu ku am ngeenel wa kulli khairin wa kulli saili ak ayu ko xamni da fay note ak ayu ko xam day songé wa kulli tayrin wa kulli masi ak ayu ko xamni da fay naw ak kay ayu ko xam day dox kulli khamil wa kulli faasi ak ayu ko xamni da gim siwul wa kulli faashi ak ku siw wa kulli hasid wa kulli saani wa kulli hasid ak ku iñaan wa kulli saani ak ku ñaawal wa kulli jabarin wa kulli jaani ak ayu ko xamni pexey baaxul ak ko xamni da fay saboté wala jini aman taala ya maji nang lay ñaan nak ma musal yow mi kawé lepp ta mag ci lepp yow yalla mi sari jinin wa shaytanul marid nga musal ma ci ayu jinne ak ayu shaytané mi nga xam da fetirlu wa sari zimul bil wa sari ay nga musal ma ci ayu ko xamni da jige di yak ak sori yak wal bar wa sari may tangor su uppe day du bax sedday su uppe du bax musal ma ci ayu tangor wu upp ak sedday ak ayu ndokh wa sawidani wa ayni abad tayaw yalla nga ma deugeral yo deugeral mu deugeral bama deugeral keng wa tahiril khalba wa sahihil jasad ma nglay ñaan nga labalal ma sama xol ta war da nga fegal ma da nga wëralal ma sama yap yar wa abli al khiyam fil layali yaw yalla nak ma may ma nek ku jambaare man di taxaw guddii wa sawma fin nahari bil ikmali da sama taxawé guddii
guddi ba suba nang ma dimbali defal ma tawfiix may yendo di wor beccëk bi ci matal ko seuk wa khaliyani min arrasaili ma ngi lay ñaan yow yalla nang ma summi ci lepp lo xam moy jikko yi warul wa kun mujamil bil fada'ili bo ma ci summe nak ma ngi lay ñaan nang ma tarale ci molem jikko yi ngeeneel yi nga xam mom nga tag wa zakillu bi wabtan rabbil ya ma ngi lay ñaan nga ñawal samam xel mu ñaw lol te nga ubbil ma sa bop yow yalla farhan mubinan la yura li misliya ma ubbi ko xamni day bir ñepp xam dañ ma ubbil ko xam kenn du gis lu ne mel waliya hasaqatan wa nura yow yalla nak ma may ma neex la lol sama mbir da fay neex la meñ wi neex sama ñaw neex sama and ak leer ak xel mu ñaw wa fi sirati yasirin murura xam nga nak wa in minkum ila waridu hakana ala rabbika hatman maqdiyan subun najina lazina taxaw wa nazaru zalimin fi ajusiya ci sutu maryama yalla li na ñepp dinañu jéggi silat señ bamane yalla nak ma yombal sama jéggi silat ma fay rom legi bala ci musfa jall muy tawfiq ju reey ju kenn xamul fu yam ngir ñi and ak ñun nak da ngeen dem ci chaîne bi nga xamne mo nekk ci YouTube bi ngeen tapé tawfiq production ngeen mëna and ak ñun ci bëpp xew xew bo xamne mo am ci bir réew mi diiné aada ciosan ak lepp lo xam tane bi mo laal activité bir réew mi ak bitim réew tawfiq production ngi non mbokk yi yeena tax mu jup